yéen ñi safoo di topp Nassirou TV maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu saa su ne ni ngeen di àndee ak sunu ay programme daleen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar leen li ci yéenekaay yi. bu dee Amadou Ba dañu ko xalaloon yoon ci premier tour ak deuxième tour ñeel parrainage yi. Bougane ak i ñoñam ñoo nar a gori tànkam critique ne troisième tour ca la ñu jëm ndax yooyu le parrainage jeexagul ndax ay recours ak i plainte ba ci sax ay recommandation ñoom ñoo koy xaar ba tax Sud du Quotidien ne recalé yi kay prolongation la ñu bëgg a jouer si lu soxal càmbaru ko parrainage yi. yéenekaay bi ne Mimi Bougane ak Abdourahmane Diouf ci yoonu xeex la ñu nekk. Bougane Gueye Dany si Walf Quotidien ne lépp lu mu mën dina ko def ngir jële fi nguuru Macky Sall ba tax le mandat ne donte dañu ko écarté si jogante njiitu réew yu atub 2024 yi. Bougane mu taxaw temm ngir wëyal ab xeexam la ñu gis ba tax moom njiital gëm sa bopp daal di woote doggali bennoo di ab caravane boo xam ni nee na dina ci wër Sénégal yépp ngir rek xeex candidature bu Amadou Ba. Tribune yéenekaay di ko dëggal ndax journal bi nee na doggali bennoo la Bougane woote ngir jële fi régime bi. Dakar Presse ñëw ci kàddu yi Abdourahmane Diouf mi nga xam ni dal na bu baax ci kaw conseil constitutionnel ndax ab doxalinam la dal di ne rek da ko daal di naqarlu ci lu soxala càmbaru ko parrainage yi ba tax muy sàkk waaku jegi ngir rek ñu jébbal lu toll ci 60 recours individuels conseil constitutionnel yemu ca ndax ci 2 minutes pour lire l'essentiel dafa xas Badio Camara ba mu ràpp ndax moom Abdourahmane Diouf nee na Badio Camara gàcce la ci réewum Sénégal ndax ni mu doxalee ci parrainage yi. Aminata Touré moom it da cee teg daal di woote guerre totale ngir jàmmaarloo ak régime bu Macky Sall ba tey laas yéenekaay moo ngi ñuy xamal ni recalé bi ñu recalé docteur Abdourahmane Diouf ak Bougane Gueye Dany dara waralu ko lu dul mbirum logiciel bu baaxul ba tax ñu ne coup d'état électronique lañu leen def. ba tey moom docteur Abdourahmane Diouf yemul foofu ndax ci réew mi quotidien moo ngay dankaafu waa ex-Pastef si lu soxal candidature bu Bassirou Diomaye Faye ndax nee na Diomaye candidat bu nekk ci danger la ndax mën nañoo jaar si yoon def ay manipulation ba daal di koy suruxal. looloo waral ba le mandat di laaj ba xam waa ex-Pastef ana ban candidat la ñu war a topp ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Habib Sy. Le Républicain teg ca ni ci lu soxal jongante njiitu réew yu atub 2024 yi waa ex-Pastef seen choix moo ngi ci diggante Diomaye Faye Ousmane Sonko ak Habib Sy. ki waa Benno choisir kenn kese la te mooy Amadou Ba moom mi fi nekk njiital la jëwrin jamono ji si Le Quotidien àdduna ci gestion réew mi ba noppi digée ni bés bu faloo dina créer lu toll si 200 000 emplois at bu ne. teg ca ni ndaw ñi duñu ëllëgu réew mi waaye ñooy teyu réew mi maanaam li ñuy dund saa si tembe ndaw ñi dañu cee am wàll. mu dolli ci alerte quotidien ne ragal ak xoqatal dara mënu koo faj lu dul nga ànd ak dëgg ndax mooy li nga xam ni mooy andi jàmm ak kaaraange ci réew. jàmm jooju taskatu xibaar bi da cee am rôle te mooy rek moom bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba taskatu xibaar bi daa war a làmboo courage ngir di wax fi dëgg féetee waaye dëgg googu est-ce que neex naa waxee fii ci réewum Sénégal ndax l'Express quotidien moo ngi ñuy xamal ni Babacar Fall di ab taskatu xibaar ñoo ngi koy saaga teg ci di ko menacer ndax daa def liggéeyam ba tax presse bi yépp daal di mànkoo nekk ci ginnaawam moom Babacar Fall. L'Observateur di ko ca feelu ndax xamle na ni Babacar Fall mi nga xam ni mooy directeur bu rédaction bu RFM ñi koy menacer de mort nañu ko may jàmm. ñi bëgg a may jàmm réewum Sénégal kay mooy waa MFDC. Le Dakar waa quotidien ne ngir xeex crise ba am ca Casamance waa MFDC jàmm la ñu bëgg ba tax ñu woote ab dialogue ñu wëyal ak l'éveil. yéenekaay bi di ñu xibaar ni bu ñu sukkandikoo ci Doudou Ka 160 milliards la ñu dajale ngir def ko ci programme d'accélération compétitivité emploi. Laas di ko dëggal ndax yéenekaay bi nee na lu soxal phase bu njëkk bu PACE état bu Sénégal 160 milliards la ca def. milliards yu bari yooyu ci réew mi moo tax a jóg ñi nga xam ni ñoo di waa Forum Civil. Tribune ne Forum Civil moo ngay sàkku ab leeral ci 120 milliards bu bari gold ak 150 milliards bu SGO jëm ci lu soxal redressement fiscal. mbirum koppar ca la ñuy des ba léegi ak Libération. yéenekaay bi ne benn commerçant buy wuyoo ci turu Alioune Niane ay atam toll ci juróom benn fukk ak ñett moo yor lu toll ci 3 millions d'euros foofee ca Mauritanie di ay faux billets. si noonu nag mu ñëwoon fii ci Ndakaaru ngir raxas sa xaaj ba ne rek da doon def ay test waaye nag waa brigade de recherche fa nga xam ni fa la doon raxasee xaalis boobule lañu ko fekk daal di koy jàpp mook ñi nga xam ni ñoo ko doon raxasal. ci même jour bi lañu teg loxo Ibrahima Savané ca Nord Foire ak lu toll ci 50 millions ci ay francs CFA ci ay faux billets. fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV jërë ngeen jëf.